salaamaaleykum yow sama mbokkum jullit mi na nga xam ne yonent bi taw na ci saxaaba yi di rëbb kii jëm am tuñ te mooy tatuwaas ak yi ko nuru yëpp rek ak kii jokk kawar ak nu mu ko mën a jokkee te loola bokkut ci kawar ga moo tax mu ne laana nabii sallallahu alayhi wa sallam alwasilata wal mustawsilata wal waashimata wal mustawsimata te ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibn Omar radiyallahu anhuma kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëbb na kii jokk kawaram ak nu mu ko mën a jokke ak nu mu ko mën a jokke te kawar ko bokku ci rek ki koy def yonent bi nee na yàlla rëbb na ko ki ñu koy defal noonu kii jam am tuñam waxuñu nag siiñ ma ca biir nga di ko jam ngir wér-gu-yaram bëgg bëñ dëgër loolu waxuñu ko waaye li ci biti nga dolli ca melo woo xam ne bokku ca te xeeti tatuwaas yëpp nag ci loolu la bokk kii def tatuwaas ak ki ñu koy defal yonent bi yàlla nee na yàlla rëbb na ñooñu lu mat a xam la te mat a bàyyi xel